Abdoulaye boobu yàlla min naaf yoo. jokka njël débat bi neexoon lool yaak Alxeyri Aydara. waaw xam nga ñaar ñoo xam ne yàlla dafa def football dafa dee seen xol. buñ toogee di waxtaan rek waxtaan wa day mën a neex daal. am na solo. waaw am na solo lool. dégg naa Joola bi Famara Jeeju intervenir. intervenir voilà. jërëjëf am na solo. jërëjëf aja tey lan la yéenekaay yi xëyee tey. ma ngoog yéenekaay yu bari xëyandoo tey wutali assemblée nationale mi jota dalal premier ministre Ousmane Sonko wax nag député ya laaj ak tontu dox seen diggante àdduna ci poñ yu bari lool te wute bokk na ci liberté d'expression ne loolee état bi mun na ko garantil askan wi waaye nag am na fu mu yem kenn ku ne mun ngaa wax ca la la soxal waaye nag loo ci góobee mun koo gar ëllëg Ousmane Sonko moo ni waxee jot na itamit dànkaafu askan wi ci li nga xamante ne saaga yeeg naka sudul noonu yu tukkee ci réseau yeeg média yi ba tax na li ni mel dootuñ ci baale benn yoon joxe itamit ay xibaar yu wérut dootuñ ci baale bokk na ci yéen kaabi Walf Quotidien xam le ne réseaux sociaux yi moom la ñu bëgg a indi jub-jubal ak jubbanti ci li ni mel ci jamono joo xamante ne googule formule di réseaux sociaux moo jotoon a sànq Macky Sall ci nguuram Thierno Alassane Sall ci biir yéen kaabi Walf Quotidien xam le ne Ousmane Sonko dafa bàyyi soxlay askan wi wax ci leneen mu ngi ci yéen kaabi Walf Quotidien yéen kaabi ne laaj ak tontu dox diggante gouvernement bi njiit ma di Ousmane Sonko ak député féete ci assemblée nationale xam le ne politique pénale moom dootuñ ci bàle leen tolérance zéro bokk na ci tamit li nga xamante ne moo jëm ci wax naka sudul noonu ak sosal ak saaga ak yeneen loole itamit duñ ci bàle leen la mu gis bokk na ci ne indépendance su justice buñ koy waxee tekkiwul ne république des juges bokk na ci ne gouvernement bi moo am sañ-sañ daanaka déterminer politique pénale waaye nag du magistrat Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen kaabi di Le Quotidien Vox Populi xamle ne Ousmane Sonko premier ministre jot na dànkaafu démb ku jeeg politique bi ca assemblée nationale ku jeeg gi mu ne ay ragal lañu te opposition bi lee seen yéene mooy réewum Sénégal tabbi ci jafe-jafe Ousmane Sonko ne bale jeex na tàkk ci politique pénale zéro tolérance diffusion de fausses nouvelles joxe ay xibaar yu wérut bale jeex na ci zéro tolérance bokk na ci wàllu immigration clandestine jot na xamal askanu Sénégal rawatina doomu Sénégal ya ne ca bitim réew ci réew bu ñu mun a nekk ñu fexe ba sàmmonteeg la yoonu réew ma jota santaane waaye nag lu jëm ci wàllu mbëkk mi ne nguur gi dina ci jël matuwaay gën a taral daani ci ñiy jël gaalu loccoy ngir dem ca bitim réew Vox Populi ne lu aju ci wàllu contrat gazé yi Thierno Alassane Sall moom sàkku na ci Ousmane Sonko ñu amal ci waxtaan gu yaatu débat public goo xamante ne mbooloo ñoo koy fekkee Mamadou Lamine Massaly xam le ne gouvernement gi fi ne tey daanaka manipulation la bëgg a jël def ko ngannaayu xeexukaay mu ngi ci yéen kaabi di Vox Populi yéen kaabi di Sud Quotidien assemblée goge jaxoon na démb premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci xew ndaw ñi fuñ ci toll ci wàllub yoon ak diffamation ba ci lanceur d'alerte yéen kaabi gis ne tey Ousmane Sonko premier ministre rëdd na yoon goo xamante ne bëggul kenn mun koo jéggi mu ngi ci yéen kaabi yor gi di ñu xamlek fausse nouvelle joxe ay xibaar yu wérut diffamation ak saaga ci média yi loolee defee jeex tàkk Ousmane Sonko moo ni waxee tolérance zéro la ci santaane bokk na ci ne nag kenn ku ne am na sañ-sañu amal liberté d'expression wax li ngay xalaat waaye nag fexeel ba lu ca góobe rek mun koo gar ëllëg lu la ca fekk nga mun ca indi ay leeral mu ngi ci yéen kaabi di yor bi yéen kaabi di las ne Ousmane Sonko zéro tolérance la santaane ci fànn yu bëree bëri ci réew mi lu bëri mu ngi fi doon xew ne dootuñ ci baale len bokk na ci ñaawlu sax opposition bi jota boycotté démb assemblée nationale ay kàddoom ci las Ousmane Sonko xam ne démb ne askan wi am nañu sañ-sañ sàkku ci yoon mu baral liggéeyam ci ay dossiers yu bëree bëri yéen kaabi di Le Soleil xam le ne Ousmane Sonko jot naa leeral démb ci assemblée nationale wax na fa xam le itamit ne daañu fi amal ay projet de loi jëm ci bonne gouvernance bokk na ci ba ca jiitu projet de loi mu soxal joyanti gañu fas yéene indi ca OFNAC ak projet de loi mu soxal lanceur d'alerte yeeg fexe ba askan wi mun a jot ci information accès à l'information ak projet de loi ngir ñu jox ay ndombol tànk ñu mun a xam seen alal ci ñaata la toll déclaration de patrimoine Ousmane Sonko ne saaga yi foo mu jeex bokk na ci fausse information ak yeneen lépp dina jeex ci mim réew mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil yéen kaabi di Direct News am ci taxaw seetlu ci kaddu premier ministre Ousmane Sonko ne daanaka dugal na loxoom ci ay dossiers yu bëree bëri bokk na ci dossier West African Energy yéen kaabi bëgg a xam ana kañ la jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon di démissionné yéen kaabi di Le Mandat ne Ousmane Sonko décrété na tolérance zéro ci ay dossiers moo xam politique pénale ak diffusion de fausses nouvelles yéen kaabi Le Mandat xëy duñu dégtal taxaw seetlu ga nga xamante ne Zeynab Sangaré di journaliste d'investigation def na ko ci métier
métier journaliste jàpp ne presse bi bu moom boppam la waaye nag bu leen ragala démissionné di kaddu yu tukkee ci Zeynab Sangaré gu mu jagleel ay naataangoom gannaaw li fi jotoon a xew ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024 yéen a bi di sursaane lu aju ci wàllub yoon jot nañoo teg loxo nag ki nga xamante mooy Abdou Nguer ci jamono ji ma nga garde à vue lañ koy toppee mooy joxe xibaar yu wérut waaye nag ñaar ci ay taskatu xibaar ci Source A TV muy Omar Ndiaye ak kii di Fatmata Coulibaly jot nañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër yéen a bi ne am na keneen koo xamante ne bàyyi nañ ko démb mu ñibbi këram di Simon Faye di taskatu xibaar ca groupe des médias lañ koy toppee mooy joxe xibaar yu wérut bokk na ci mu nga sous contrôle judiciaire yéen a bi di Turbine ne daanaka machine ba jotli na jëm ci gëstu alalu réew mi jaare ko ci force Covid 19 milliards yi ñu ci jotoon a jukki yéen a bi ne li ñu doon sàkku la tey ji yoon ma ngay tàmbalee def liggéeyam nañu dem nag ba jeex tàkk ci bile dossier Ngom Ña Dage ak Babaam Dek Abdoul Aziz Mbaye ak fukki doomi aadama yoo xamante ne jotoon dina teg loxo des médias fàttali ne ci jamono mbas mi jotoon nañu dimbal nguurug Sénégal lu tolloo fukki million ak benn yéen a bi di l'Observateur ne cas yaa ngi jolli ci Covid 19 masque yaa ngi daanu daanaka ñu bari ñu ngi ci tàmbalee feeñ ku demee ni Ousseynou Ngom Dage Mamadou Ndiaye directeur de la prévention Moussa Sam Daf DG hôpital Dalal Jàmm ba ci Babacar Sène directeur hôpital bu Kaffrine ba ci Lamine Diallo comptable ci hôpital Youssou Mbargane ba ci Alioune Badara Dieng di comptable ca hôpital bu Pikine ñoom ñëpp daañu wutali yoon ca digg mu ngi leen di xaar ci yoru tey ji Libération ne ñooy deuxième vague waaye nag amoon na première vague ni ki démb ku demee ni Mamadou Ngom Ña Mouhamed Sène Dage ak Baba Amdi ak Abdoul Aziz Mbaye di communicateur traditionnel Alimatou Sadia Ndiaye Sadia Gueye yéen a cabinet ñoom ñile daanaka ñu ngi leen di topp ci googule dossier ba teg leen loxo waaye nag li ci mata leeral Libération jot na ko leeral ne Abdoul Aziz Mbaye moom ñu ngi koy toppee lu toll ci téeméeri million ak juróom fukk bu dee woykat bi di Baba Amdi Diawara lu toll ci juróom-ñetti fukki million ak benn lañ koy toppee yéene kaa bi bëgg a xam ci yile dossier Covid 19 yàlla bu mu am cas communautaire. yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.